dog boo xam ne ay bayit la sëñ bi da ci leeral ni ñuy xàmmee kan mooy murid ka namm yàlla ak kan mooy murid aji fetteerlu ànd ak seytaane kon waaye yàlla ak waaye seytaane dog bii mooy wax ñu leen di xàmmee daa xamle kan mooy murid mu ne murid mooy koo xam ne bëggul lu may ngërëmul yàlla namut dara lu may yàlla ku bëggut wutut lu may yàlla daal kooku mooy murid te bu delluwul gannaaw yàlla dana ko àggale ci boppam defal ko lépp lu yiw àdduna ak alaaxira mu ne nag dem ak sa bopp daa jafe da ngay fekk sëriñ boo xam ne mën na laa mën a leeg sa boroom nga sóobu ci ay loxoom jaayanteeg moom mu laabire la woo mat la ba nga mëneeg sa boroom am ngërëmal sa boroom mu ne waaye nag na nga fexe ba jàpp ci sëriñ boo xam ne àgg na am na yàlla ku mel noonu boo jàppee ci moom da nga àgg waaye nag boo jàppee ci koo xam ne àggut du la mën a àggale mu ne sëriñu tarbiya dëgg-dëgg say boo rek moom la digal nga def ko lam la tere nga bàyyi ko ndax na la wóor ne yàlla rek a tax mu ànd yow bëgg laa teete ba nga mëneeg sa boroom kon nag lu mu la digal def ko lu mu la tere bàyyi ko boo ko defee day da nga àgg ci sa boroom incha allah mu ne nag ndegam nga wut ngërëm del moytu lépp lu lay xañ ngërëm bu jógee ne ngërëm laay wuti del moytu lu lay xañ ngërëm loolee mu ne waaye yàllaa fi nekk ak waaye seytaane ku lay wan lu bokkut ak yàlla rek daw koo daw dafa sànku te bëgg laa yóbbu ci ak cànkute sëriñ bu mat baa mat nag balay tegtal yàlla sa boroom moom fexeel ba bañ a jiyoog moom ndax boo jiyoog moom rek kon danga koo bàyyi dem ci seytaane mu ne boo bëggee àgg ci sa boroom nag jàppal ci yett yi al iman al islaam al ihsaan fexeel ba gëm yàlla te yee ay santaaneem ci kaw suuf te yàlla yi kese kese tax al iman mooy gëm al islaam mooy yee santaan yàlla ci kaw suuf al ihsaan bi fi rafetal nag ba tey moo di tasawuf moo di ak taalibe mooy fexe ba yàlla yi kese kese tax ngay jàpp ko bàyyi moo tax mu ne bul geesu ku may ki nga xam ne moom lépp moom jaam ñi moom seeni jëf moom barab bu ne moom jamono ju ne bul geesu ku may kooku mooy bul def te jëmmi kooku taxut mu yàlla yi kese na la tax di jàpp ko bàyyi mu ne gëm yàlla wéetal ko moom mënta ñàkk ci kuy dem ci yàlla ndax ku amul tawxiid daldi weddi kon tawxiid te mooy gëm yàlla bu wér dañ ko bool dara mënta ñàkk al islaam itam te mooy yee santaane yi mënta ñàkk ndax ku ko defut daal doon kàccoor mooy kuy moy ci ay cëram kon al islaam yooyu ndigal mënta ñàkk al ihsaan ba tey ne mooy tax nga mucc ci nissal mooy tax nga mucc ci def mbaa waxte yàlla taxut kon muy wax muy jëf ak lu mën doon
balaa baax rek yàlla kese kese tax kon al ihsaan rafetal muy jàpp ngir yàlla kese ak bàyyi ngir yàlla kese mooy ñetteel bi mënta ñàkk mais kon kuy dem ci yàlla rek du taqoo yett yi al iman al islam al ihsaan yooyu nag moom lay faral di baa moo ko baamuwaat di ko tombaka di wax yi ñuy xeetale di leeral lool di ci indi ay misaal yu bare bari ci saa yu nekk ci ni koy gisee ci kanam ne ku wax ne yàlla laay wooteel da ngay aw ci yoon wa waaye ku ne yàlla laay wooteel te aw ci yoon wa doo àggale wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani minal muslimin kon ku ne yàlla lay wooteel day sax ci yett yi nga xam ne ñooy yoon wa te moo di al iman al islam al ihsan sax ca biir nag te di ca woote dane woon dog bi da ci ràññale dañ mën a xàmmee kan mooy murid aji namm yàlla ak marid aji fetteerlu wa kullu man daxa li rabbihi bila sabilihi nag képp koo xam ne dana yàlla lay wooteel te aw ci yoon ba kooku marid la maanaam seytaane la waaye seytaane la ku ko topp rek mu sànkaale ko mu ne yow taalibe bi jàppal li ma wax ci dog bii bu baax boo ko jàppee te jëfe ko kon seytaan di la mën a yàqal di la mën a lor dafa àggalee dog bi ci dellu sant yàlla julliwaat ci yonante bi ne sunu boroom li fekk nga xam ne yaa ngi dàq seytaane mu jëm feneen ba ñu jëm ci nun li fekk yaa ngi def loolu te moom ngay def yàlla na nga saxal teraanga ak jàmm ci yonante bi ak mbokkam yaag saxaabaam yaag ña toppoon ci ñoom tey jéem a rafetal mu daaneele nag subhaan rabbika ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam yu bare bare sëñ bi dane lii moom juróomi bayit la da ci yeete li ci bëgg a xam ne mooy ku bëgg a jege yàlla boroomam na jàpp ci yaari yi moo wut sëriñ boo xam ne am na yàlla te mën a yóbboo ci yàlla mu jaare ci moom muy benn la ci topp nag mooy di bari la jàng alquran kon yaar yi moom am sëriñ boo xam ne daal am na yàlla te mën a teeti ab jaam ba mu am yàlla ak nag bari la jàng alquran yooyu yaar nee na ku bëgg a jege boroomam na jàpp yaar yooyu ndax ne sëriñ boo xam ne am na yàlla day àggali taalibe bi ci yàlla mu amee daraja yi gaa yi yàlla yi baax yaa baax li ab jaam bëgg te mooy saxoo jariñu ak dem àjjana jàng alquran bokk na ci yi koy maye mu ne jàng alquran day taxa jariñu day taxa dem àjjana te ab jaam nag loolu rek la bëgg sax bi jàng alquran nañ taamoo ko nag a jànge te bàyyi ku ko def da nga jariñu faaw te alquran ca moo lay yëkkati di la yëkkati ba àjjana mu ne xam yàlla ak am yàlla yéenewut ak dara ndax xam yàlla ak am yàlla rek mooy koo mu dul jeex nit nga xamee ne yàlla ci boppam du jeex xam ko am ko it moo dàq lépp te it du jeex mukk
kon nag lay maye loolu muy ànd ak sëriñ boo xam ne àgg na te mën a àggale ci taxaw te mën nag ci lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko ne kon sax leen ci noonu ndax ngeen xam yàlla am yàlla donc boo xam ne ay bayit la sëñ bi da ci leeral li ñuy xàmmee kan mooy murid